man maa ngi tudd Abbé Pascal Sène nekk l'abbé u diocèse u Kaolack fii ci Sénégal. mën nga ñu wax lan moo doon solo su bés bi lan moo waraloon rencontre bi lan moo waraloon colloque bi. colloque bu am maanaa la nekk colloque boo xam ne day wax ci mbiru diine ak lu ñuy wax identité ci nasaraan maanaam daal li nga xam ne nit melokaanam ci kanamu nit ñi te noonu aussi lay xalaate boppam ci kanamu nit ñi maanaam religion ak identité. mu nekk colloque bu am solo nag ndaxte colloque boobu dafa boole diine yëpp ci àddina sax mën naa wax utul christianisme utul islam utul ñëpp daal la boole ndax ñu waxtaane ci lu jëm ci identité te suñu demee ci identité dañoo bëgg itam boole ñëpp maanaam li ci gën a am solo mooy niteef kon nag religion ak niteef moo ñu taxa booloo tey di xalaat koo gis indi xalaatam ndax rek gën a samp jàmm ci biir àddina. gis nañu depuis peu de temps àdduna yëngatu na te mbirum xeet ak diine mi ngi koy commencé yëngal est-ce que bokk na li tax ngeen def colloque bi. loolu bokk na ci ndaxte ñun ñëpp dañoo war a booloo jàppalante ay loxo te xeex lépp li nga xam ne day boom doomu aadama ndaxte daal jamono ji yëngatu na trop te suñ ci xalaatul boole xol yi ak xel yi ñun ñëpp ñu ànd nekk benn su boobaa rek nañ ko rëccu moo waral nag wax dëgg ñuy gërëm Konrad Adenauer fondation Konrad Adenauer ak ñeneen ñi ko jàppale ci xewtewu colloque gi le ndax ñun ñëpp muy nekk kilifa diine yi mu nekk itam ñeneen ñi ñëpp daal booloo xalaat ndax xalaatee nan la ñuy dem def ba suuxat jàmm ci suñuy réew rawatina ci suñu réewu Sénégal. comme ni ñuy wax le Sénégal est à la croisée des chemins lan ngay wax sénégalais yi de toute confession. li am solo loolu laa bëgg wax sénégalais yi lu am solo mooy koo gis na respecté moromam na respecté religion u keneen ndax xam nañu ko sax dañ koy wax yenn saay kenn gënul kenn yàlla daal moo fi sut te moo ñu moom ñun ñëpp kon nag liy war mooy nit ka daal ak la mu gëm ñu bàyyee ko ci te xëy na rek gën koo dimbale xëy na ci gën a xam diineem sax wante ci gën a respecté li nga xam ne mooy wareefu nit nag li ko war mooy sopp sa morom ni nga soppee sa bopp looloy wareefu nit coofel daal suñ ko sampee ci xol yi ak ci xel yi su boobaa jàmm dina na ñooy ci biir àddina ak ci biir Sénégal. professeur ñu ngi lay ziar di la nuyu. ñu ngi lay delloo ziar di la nuyu Koli. dañu doon laaj lu waral sa teewaay ci colloque bi ak sujet bi nga xam ne moom la ñu indi ci colloque bi ak situation bi nga xam ne moom la àdduna nekkee ak Sénégal lan ngay àddu. waaw man sama teewaay mi ngi aju ci ñaari cër bi ci njëkk moo di colloque bi Konrad Adenauer moo ko taxawal mais ban ko commencé fukki at ak ñeent ba tey man dama bokk ci comité scientifique bi ñi xalaat colloque bu jeex ñu seet nañuy defaree bu ci kii ñaareel ba moo di université Dakar laa nekk te université Dakar dafa bokk ci kuréel gi taxawal colloque bi ci wetu Konrad Adenauer donc ma teewal fi kon le recteur professeur Amadou Ali Mbaye mi nga xam ne mooy recteur donc man ñaari tànk laa fi taxawu kilifa gi ma fi yónni muy le recteur de l'université de Dakar ak taxawaayu bokk ci comité scientifique bi yàgg liggéey ak Konrad Adenauer léegi nag wax nga dëgg lii ñuy waxtaane ñaari fan ñi muy diine ak cosaanu nit wala cëslaayu nit nan lañ war a mën a booloo ngir taxawaay bu rafet ci àdduna bii ñu nekk ak jafe-jafe yi loolu lu am solo la parce que bokk na ci ñaar fukki at yi ñu génn wala fanweeri at xeex yi ëpp ci xeex yi ci àddina ci réew biir réew wala réew ak réew diine ca la ñii far fii ñii far faa ci benn diine wala diine yu bokkul ba tax mu indi xeex li ko indi moo di cëslaay yi maanaam cosaan yi moo méngoowul souvent ak yenn doxalin ci biir diine yi
diine yi nag indiwuñu xeex bi parce que amul benn diine boo xam ne muy diine chrétien muy diine yawut muy diine l'islam boo xam ne dafa def dafay pousse nit ñi ci xeex. nit ñi seen nekkin seen gëm-gëm seen cosaan ni ñu bokkee ak ni ñu séqee mooy indi souvent ñu xëccoo ba mu lale ko diine moo tax ñun Sénégal nag nga xam ne ñun ci suñu aada ci suñu cosaan ci suñu histoire néew na fi gannaaw histoire góor gi Maba Jaxu Ba dans le RIP wala Amadou Ba dans le Jolof xeex boo xam ne xeexu diine la woon parce que mag ñi fi gën a taxawal diine taxawal nañ ko ba mu law te xeexuñoo kenn waaw murid yi xeexuñoo kenn bi maam Cheikh Ahmadou Bamba di tabax tarixam bi Seydi Hadji Malick xeexut ak kenn maam Limaamu xeexut ak kenn te nag liñ taxawal nag taxaw na yàgg na te dina fi nekk abadan kon nga gis ne waxtaan ci biir ni ma ko waxee démb bi ñuy ubbi moo di ay nit bu ñu séqee te bokkuñu gëm-gëm dañuy teel a waxtaan ndax fii ak ñi ngi waxtaan duñu xeex bu ñu gijee waxtaan rek dal di commencer di jugente ku ci nekk di seet ci sa morom li la wuutaleeg moom alors que li leen di dajale moo ëpp njariñ li leen di wuutale loolu nag Konrad Adenauer ciy def liggéey bu rafet séq koog nag ay nit yu bëree bëri nag ci àddina bi surtout ci biir Sénégal fu nekk nit daf fay jóge ñu nekk ci ay kuréel ñiy jóge ci université yi ñu di ko waxtaane kon loolu war nañ ko sàmm ba tax na ñun université bëgg nañ cee taxawaay bu gën a rëy recteur wax na ne buñ jógee ci 14e édition bi ñu toog waxtaan ak ñoom ci suñu biir seet nu ñuy lawalee waxtaan yi nga xam ne colloque bi day des mais diggante colloque ak colloque nan la ñu mën a liggéeyee ci biir université ak ñoom ak ñi ñu àndal ci biir Sénégal pour lawal nekkin wu rafet seqin wu rafet ndax loolu mooy indi jàmm. Merci beaucoup. Merci encore.